dina dof mbaa mu xaru. moom ay ko ci dal. l'état du Sénégal est responsable. mais xam nga xanaa dafa am loolu. xuus mbaa jàpp mu jëntalam mooy bu tëgg bi di jeex ñu réerloo ko. On va aller jusqu'au bout de la petite Zia. Enfin, Gabi, non, il y a une femme qui est non. Donc, Gabriel Kane pour les non intimes. Gabi, mom, de mon côté, c'est mon boss. Abonnez-vous pour la suite. Le bruit d'une l'air. Qui de ma candidat fort du monde qui est nit sunu bir galgi. Prouvons-lui le contraire. Le cauchemar du marchand d'armes commence quand le citoyen rêve de paix. maa ngi leen doon wax ni Zia lu may wax ni man tamit. Amine, soxna Gabriel mu sell mi. Man sam bopp dama ko commencé fan. Et vraiment, il y a de quoi. Bon, bu ñu dépasser le fait qu'elle se pense super maligne sax nak, je lui reconnais quand même une grande intelligence. Vraiment Gabi, enfin, Gabriel, vu que monsieur Regmo a droit à la Gabi, tu es parfaite. Mu mel ni combat bi nga xam ne c'est un combat politico-médiatique yow moom nga ñëw rek dugg. Non, c'est pas un combat politico-médiatique. Déjà, li ngay wax né combat Adji Sarr, c'est autre chose en fait. Ça, c'est même pas un sujet. Parce que Adji Sarr ba muy dem di porter plainte Ousmane Sonko xamul Gabriel Kane. Adji Sarr bu muy porter ci plainte xamul Gabriel Kane. Ce combat n'est pas politico-médiatique. Du samay kaddu Gabriel Kane moko waxal bopam. Mais déglu len ko fi limu wax juste 3 minutes et 55 secondes plus tard. Donc ça c'est pas nit ñi ñoo bëgg interpréter ben affaire. Donc buñu démé ba né Gabriel Kane elle a pris des distances. Mais c'est normal que je prenne du recul parce que dafa nek dossier bo xamantene sank yang koy rappeler c'est un dossier politico-médiatique bo xamantene dafa nek dossier bo xamantene sank yang koy rappeler c'est un dossier politico-médiatique bo xamantene c'est un dossier politico-médiatique bo xamantene non c'est pas un combat politico-médiatique déjà li ngay wax né combat Adji Sarr c'est autre chose en fait ça c'est même pas un sujet parce que Adji Sarr ba muy dem di porter plainte Ousmane Sonko xamul Gabriel Kane dafa dem ba les gens ont voulu laisser Gabriel Kane assumer tout. Certaines personnes se sont débinées comme pas possible. Et des gens qui se disent yo xamné ñom ay kilifa lañu. Ils se sont débinés. ñu bàyyi yéen bi ma wéetoog xale bi. Des gens qui se sont débinés. xale bi nag daa dégg nasaraan. li moo tax ku toog ci wetam lem ko ba mu ron. Gabriel Kane mooy toog ak góor di xas góor boobu toog di wokk doq ndax complexe. sa fit bi lay naan gondi la jàng ak diplôme. jaay la xel mu rëy boo nekkul nit ku am confiance ci sa bopp ba mel ni moom. wala sax nga ëpp ko confiance ci sa bopp rek c'est foutu. moo tax mu toog ak waa jooju doon ko laaj ay affaire de anytime. mu ni ko arrêté leen seen hypocrisie bi. saa waaye lem ko ba mu ron toog ci nag ndeysaan kuréel gii fa lañ jëmee monde bi maanaam diine dafa ñëw jox góor as wàll képp ci pouvoir ne ko tâche yu métti yi physiquement yow yaa ko war a yenu yow yaa war a liggéey wuti ñëw dundal njaboot léegi pour may ko un semblant de pouvoir xam nga góor daa soxla lu koy yokk doole saa su ne du ma ne sax diine wala yàlla waaye nature bi may ko baat ci kaw jigéen ñoom nag dañoo bëgg wëlbati mbir yi ba góor nooy nepp ni pajaas moo tax yow jigéen bul déglu yenn genre nit yow yaa am le pouvoir dès le début yaa jur góor ñii dañ leen nax naan la ay droits des femmes ak lu kenn xamul après ñoom ñoo lay futti jaay la wallaay li la yàlla defal yow jigéen soo ko xamee rek am jàmm nous existons pour vous ñun góor duñu seeni noonu. de audio yu doon génn ci yow ñu ne yow ak diw la ak tamit ni nga ruubee kii yële saagakatu Sonko yi dugg ci live mooy beneen paa bi nekk Amérique. ah moo laa ak waaw. non mais Aïssatou man ragaluma. sàccuma fenuma yàqataanuma fi kenn donc man war naa mën a wax ak ñëpp man ñu nekk ku nekk laay waxal j'ai pas de compte à rendre dañ naan ma kii ngay waxal wala doo wax ak kii boo waxee ki ñen la kii Pastef la waroo wax ak moom mais man kenn ma wax kan laay waxal donc il faut quand même ne pas être sûr de ce qu'on pense pour nga bañ a ne ah fii de ñii toog waa Pastef la du ma wax ak ñoom bu fekkee tu as des arguments solides bu ñu doon téeméeri waa Pastef boo jàkkaarloog ñoom bu fekkee say arguments solides nga mën nga wax ak moom donc c'est une guerre d'arguments c'est pas une guerre d'insulte wala de c'est pas une guerre d'insulte en fait wax sa xalaat la bu dee wax dàquñu ma ko bu dee jàng gënuñu maa jàng donc la laay ragal dara nag kaneen Sidi Kane mi yi ma toorodo kan jàllo yi ma borom maamu élimaani xam-xam yéenay borom yow doo tiit doo ragal kan toorodo borom nag yeeg meew yi toorodo bon ça va nag quoi wala rek ma doole ci sëtu sàll ngaari lam tooro man moom wax ji lenn rek moomu ci metti saagakatu Sonko yi mel ni daal Sonko ay saagakat attitré la am dañoo nekk nag ci àdduna goo xam ne wax yomb na ndax réseaux sociaux yi kenn ku ne mën nga xëy naan sa café daa di def photo sëriñ sangam wala photo homme politique sangam wax lu la neex waaye wax jooju mënuñu koo askanale kilifa googu parce que yégul tinul yónneewul li sëñ Cheikh Salih waxoon nag ba ñu ñëwee ne ko am na ñu lay mbubboo di def li di def laa
dafa ne saa su dara fële ma war a dàqante ak weddi boo moytul dinaa yàgg ci mbir mi te dinaa ci sonn. ndeysaan ak a sonn daa mel ni des fois bon enfin lu ci ëpp da ngeen di naan moom mooy génnee xale yi dégg ngeen ma je répète bien xale yi une façon de décrédibiliser rek en plus dafa mel ni jamono bi naan ay candidats réseaux sociaux en tout cas Sonko ay xale kese toppuñu ko mais bon la communication a ses raisons que la raison elle-même ignore alors ouais. y a pas à avoir peur waa affaire yi rek ñoo xaw a ragal loolu yóbbee réew mi ni mais yow naka nga yëgee sa affaire audio yooyu noo ko yëgee dafa am ko la woo wax la ko après comment tu as réagi parce que j'ai vu que jéemuloo comme bu doon ñeneen comme ni nga waa APR bu doon keneen da ngay génn ne du man ak man laak nangam wala wax nangam mais yow tout ça man j'étais en France j'étais dans un procès xam nga dafa am loo xam ne 2 ans nga nekk ci benn processus boo xam ne moralement ça t'a coûté. tu avais besoin de mentalement ça t'a coûté. et puis tu as fait un accident aussi. donc man dama nekkoon dans un dispositif où je me soigne. ba pare lii ma door ko tal après. parce que nag balaa ngaa tal ay audio ak keneen ak keneen. nga tal sa bopp donc dama tal sama bopp. après nag bu luy jàllee ñu wax parce que ñun suñu combat moo nekkoon Adji Sarr a le droit de porter plainte. mu dem ci justice bu fekkee elle a des preuves mu def ko fa. Notre combat c'est de dire que elle a le droit de porter plainte elle a le droit d'accuser Ousmane Sonko. mais bu demee ca tribunal bi tamit na indi preuve yi wala na fa wax loo xamante ne ni. dinañu ne lii muy wax ni dëgg la. parce que bu fekkente ne tout ça ce n'est pas vrai. Ousmane Sonko lay tooñ ne man lay tooñ yow lay tooñ. sa yaay sama tante suñu maam yi ñun ñëpp jigéen ñu Sénégal yëpp lay tooñ. donc ce que je redis ce que j'ai dit depuis le mars pendant les événements elle a intérêt pour l'avenir des femmes de ce pays. Elle a intérêt de faire face à Ousmane Sonko. Elle a intérêt à faire face à Ousmane Sonko. Non seulement pour les femmes, mais aussi pour l'avenir de ce pays. Gabi, du loolu nga wax maanaam bu dee ay pàccal forox la. et vraiment on sait tous que ay pàccal forox. yow mii sax yaa ngi nii di ñu suruxal ay subliminaux pour une éventuelle transhumance. nee damaa jege Sonko. donc xam nga ni il n'y a aucune chance que Adji mii wax dëgg. et puis sax bref tu sais que waxul dëgg Ziyadia toi aussi. pourquoi tu prends mon temps comme ça di ma wax loo. écoute Adji Sarr waxul dëgg ñun. xam nañ ni waxul dëgg moom xam na ni ñun xam nañ ni waxul dëgg yow xam nga ni waxul dëgg te xam nga ni ñun xam nañ ni xam nga ni waxul dëgg mais Gabi bul wax comme si l'avenir de ce pays était entre ses cuisses astaghfirullah c'est mais je veux dire yàlla tere ñu jaar fi ñàkk jox cër jigéen ndax benn Barbissa ñun xam nañu valeur u jigéen ci société yéen kay xanaa yéen ko xamul yéen ñi naan góor égal excès de testostérone jigéen na foo wane ay cëram. L'enfermement depuis 2 ans qui est permanent loolu ku ko dund da ngay dof te xale bi bu dofee mbaa mu xaru l'État du Sénégal sera responsable personne d'autre. mais xam nga li ngay wax nii Gabi on s'appelle seen dernière confrontation dina dof mbaa mu xaru moom ay ko ci dal l'État du Sénégal est responsable. mais xam nga Gabriel xanaa dafa am loo xam te bañ ko wax. non du lu ma xam je te dis man am na lu ma dund aussi am na lu ma xam. état de santé mentale psychologiquement cette fille ne fera pas face. je te le dis cette fille ne fera pas face. dina dof mbaa mu xaru dans les 2 cas maara day taali sax nag parce que luñ ko mënti mere tamit ñun Adji yéenewuñ ko dara lu bon mbaam wéq na doom ja waaye bañu ko et puis sax comme ndey mbili gi moom mi ñu tuumaal di Ousmane Sonko moo ko jéggal teg ci protéger ko plaideel ko du benn yoon du ñaar ñëpp dégg du ñun ñii ñoo koy yéene dof mbaa dee moo tax vraiment je pense que Gabi yow war a woon sax nekk fii nii di wax loolu noonu si haut quoi di ko def ci xelam wala ñun ngay préparer nii rek li Babacar Touré Kewoulo di wax sur la fin d'une marionnette. gis naa xale bu jigéen boobu nga xam ne tamit nee naa leen du ma wax turam xam ngeen ki may wax mooy ki fatoon Adji Sarr génn na ne leen parce que comme ni ma leen ko waxoon rek dafa am nit ñoo xam ne pour man duñu ay modèle pour man dañu ñëw pour yàq société dañu ñëw pour indi fi tàppale ki ak ki njuut njaaj ak yi loo xam ne luxus la donc ñooñu di leen tudd sax dafay am lu mu yàq nee na leen Adji Sarr dafa dof wala dafa àndul ak sagoom donc c'est une autre manière de se préparer ak li ma leen waxoon ci njalbeen ne leen la fin d'une marionnette c'est de disparaître à la fin du spectacle petit à petit ñu ngi préparer sa fin parce que Adji Sarr àndul ak sagoom Adji Sarr àndul ak xelam du waxu tey parce que nit koo xam ne balaa dara di xew da naan sama papa am na avion wala sama papa am na lii boo jëlee kooku nga ne moom ngay utiliser ngeen armé ko ngeen yóbbu ko ci fitna bu indi ñu am lu mat plus de 20 morts ci Sénégal bi coow li commencé ba tey ngeen mën a tourner pour wax nit ñi wéerut ak affaire yooyu c'est pour préparer une sortie du yombee noonu. dina dof mbaa mu xaru. moom ay ko ci dal. l'État du Sénégal est responsable. mais xam nga Gabriel xanaa dafa am loo xam te bañ ko wax. non du lu ma xam je te dis man am na lu ma dund aussi am na lu ma xam. état de santé mentale psychologiquement cette fille ne fera pas face.
je te le dis, cette fille ne fera pas face. non s'il vous plaît dañ leen ko ñaan léegi balaa loolu yëpp di ci am delloo leen ñu sunu doom ñun Sénégal nous la voulons saine et sauve parmi nous garaawul baal nañ ko mais bu ko karaw manqué libérez Adji Sarr s'il vous plaît elle ne dira rien et puis sax lu mu wax duñ ko gëm garaawul rendez-nous notre enfant et puis on avance quoi s'il vous plaît rek. Adji Raby Sarr pare na ci yëf yi Adji Raby Sarr bëggatul nekk marionnette Adji Raby Sarr luñ ko diggoon defuñu ko waxoon naa leen dañ ko séquestré waxoon naa leen daw na lu mat ñaari yoon fi ñu ko dencoon ba tey fu mu nekk nii ay waa BIP ñoo koy garder waxoon naa leen ni bi mu dawee benn xale bu jigéen activiste xale bu jigéen bu perdu moo ko hébergé woon fële ca Mermoz li mu koy gëmloo mooy moom it dafa bëgg a créer association de féministes association de défense loolu lay gëmloo mooy projet am pour waa kër ñàkk jàmm ñu nekk ca nguur gi jàppale ko ci association caaxaan boobu loolu la gëmloo Adji Raby Sarr ne ko moom dina ko jàppale ndax li nga xam ne moom la xale bi bëgg mooy nañu fexe ba mu dem bitim réew te comme xam na ni ñu ko joué loo complot bi duñ ko def te duñ ko jàppale Adji pare na ci yëf yi wax nag nit yu bari nag wax leen li nga xam ne muy dëgg li ma ko ragalal mooy li ma leen mas a wax xuus mbaa jàpp mu jëntalam mooy bu tëgg bi di jeex ñu réerloo ko 2 ans, il n'y a aucun suivi psychologique. Et ça, c'est de l'ordre de la sécurité, c'est de l'ordre de la santé mentale de quelqu'un. Et l'État du Sénégal en est entièrement responsable. Parce que les gens, chaque jour, nous menacons, chaque jour, nous sommes là, chaque jour, nous sommes là, nous sommes vie, chaque jour, nous enfermons depuis 2 ans. Mais si nous enfermons depuis 2 ans, tu dis qu'on t'a violé, on t'enferme depuis 2 ans. Nous disons que tu es responsable de 14 mois. Chaque jour, on change de policier toutes les semaines. Nous savons que mais attends. L'État du Sénégal n'a pas fait ce qu'il devait faire. L'assistance psychologique n'a jamais été faite. Et donc, si je comprends bien, Ousmane Sonko tu tends plus vers la thèse du complot d'État. Par la même occasion, c'est askan. Merci. Je ne suis pas carrément d'accord avec ce accusé État. Les hommes passent, les institutions demeurent. Manam État État réglé d'or. xajal keneen mu toog te état moom day des fi mu des kon kay booy accusé joxoñal ñu ay doomu aadama nga ne ñii ñoo deful li leen wax non seulement ci Adji Sarr mais aussi ci ay milliers d'autres femmes yu dund lu metti te muy dëgg te ñoom couverture médiatique bii Adji Sarr am ñoom amuñu ko Gabi sois juste ngir yàlla non am na ndeysaan ku ma benn kilifa bu mag boo xam ne man defe naa ne sama jàng sax moo ko fay lépp moo ko géré daan na ma xam ne tu sais dans la vie il faut toujours maintenir les apparences ah d'accord kooku nag moo ñu lor maintenir les apparences alors même qu'elles peuvent être trompeuses man moom je dis qu'il faut toujours maintenir la vérité qu'elle soit belle ou moche en apparence Gabi fawoon naa la mais là franchement tu me déçois je m'en tamponne royalement de ceux qui sont sur leurs petits écrans là nekk seen chaise le cul bien installé chez eux di saaga xam nga tax parce que quand elle a été dans la merde il y a personne dans ce pays qui l'a fait rentrer chez elle ce que j'ai fait pour elle boo jëlee ay mbokkam yëpp dajale ils ne l'ont pas fait pour elle j'ai pris des risques au péril de ma vie pour elle donc personne ne va me donner des leçons le cul bien installé chez lui avec son téléphone mais boy fils yow what the hell mais respectez-nous Gabi tu t'en tamponnes mooy waxi lan pourquoi nga ñuy exposer ses besoins naturels comme ça mais respectez-nous quand même respectez les femmes qui t'écoutent waaye say tampons yow le concerne pas nous quand même bu ma merloo waaye calm down naa la ndox te tey mais damaa jege Sonko moo wax ba la loolu de nga naan amin ngay ut porox ndoolu nii booy yombee nii de bu dee at bi nga juddu nit judduwu ci bilaay dina leer xale bu ndaw bëgg a yëg suñu kaw bopp yi nii pour lan waaye xam nga ni Sonko moo la neex ku la ci bëmax nga jël mais du yombee nii de te voilà prévenu nag on va pas oublier si vite gis nañ lu baax li ngay def yëpp waaye doonal mère Teresa si tu veux mais on n'oubliera pas si vite fii ba 2127 lu tax ñu fàtte dalal booy ma ne Macky Sall bu nekk candidat 2023 ma campagnal ko voteel ko xanaa loolu jeex na waaw loolu de war na fay yëf yi. je garde mon calme vraiment jaajatu yow da nga ñoo yàpp en fait man nii xamatuma ndax dama am envie ree wala jooy mais bon bref. li nit ñi xamul man yàlla dafa def mu jógee Sénégal dem France di jàng. man je suis française de nationalité. je vote en France. nga ni. man je suis française de nationalité. je vote en France. écoute ça va quoi man moom tant de contradiction en une seule vidéo moom sama cerveau antanu ko. Gabi kon yow ndekete doo sénégalaise. li ma la wax ci début vidéo bi Gabi yam nga ñu waaye yow sax.
boo dee française di voter France loo mënee voter Macky Sénégal bon enfin c'est pas impossible sax je sais vu que Sénégal moom doom la rek ci France maanaam un département d'outre-mer sunu suuf la naam waaye doom ja nag ndey ja kon boog li nga wax war naa mën nekk doon française di fi tànnal Sénégal moom du doon lu bees en tout cas daal réew mi ñooy boroom ñun sénégalais yi Adji Sarr sunu doom la ñun sénégalais yi nous la voulons saine et sauve parmi nous Adji Sarr daf ñoo liggéeyal lu rëy ci réew mi malgré tous les sacrifices que tout ça nous aura coûté Adji Sarr benn mujaddid la rek benn nga ci am par siècle peu importe ni muy taxawee waaye njàngale moom faaw mu jàll dina tax ba fii ak beneen jamono kenn doot fi ñeme taxaw di def li mu def ku ñu fay ay milliards tamit ci lu dul dëgg xanaa nga ñàkk jom dëgg waaye boo ci naree dugg tamit balaa nga ciy dugg sa xel dina ñëw ne la ndax yaa ngi fàttaliku Barbie Sarr en plus sénégalais yi di gën di ñor di dem un conseil jàppee leen ñu ay nit soo leen ñu bëggee manipuler tubaab yi sax li tax ñu mën a manipuler seen peuple yi c'est parce que jàppee wuñ leen ay dof yéen nag da ngeen ñoo jàppee ay mbaam alors que balaa sax ngeen di jug ñun xam nañ fa ngeen jëm yëkkati leen niveau bi boo ñu bëggee manipuler sama askan dafa yeew à bon entendeur salut